salaamaaleykum mbokk internet yi mercredi 1er juin 2022 ñu ñëw ak yéen ci revue de presse bi waaye laata loolee kuy gan ci page bi te abonné goo ñoo ngi lay ñaan nga abonné bés kolos bi nga xam ne lu ñu dugg rek di nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. ñu door revue de presse bi dooree ko stade di yéenekaay équipe nationale la fësal ca xët wu njëkk wa ñetti matcham yi njëkk nag jëm ci éliminatoire CAN 2023 mën na caa am ñetti victoire yu tegaloo li ko waral moo di kat ka ñuy njëkk a dalal moo di Bénin moom rek moo ca gën a dëgër te moom fii lañ koy dalal ci stade de Maître Abdoulaye Wade loolee mën naa yomb ci Sénégal ba mu am ndam ñaareelu match ba Sénégal moo waroon fekki Rwanda waaye match boobee kat ci Ndikaaru lañ koy footballé li ko waral moo di kat seen stade ba ñoom waa Rwanda kenn homologué wu ko moo tax duñ fa mën a football kon nag ñoom dañ leen di dalal ci stade Maître Abdoulaye Wade beneen bi moo di Mozambique nag moom ci poule bi mën nañu ne moo ci gën a nooy te moom dañ koy dalal match bu njëkk kon Sénégal ñetti matcham yi njëkk mën na caa am ndam li ko waral moo di kat ñetti match yooyu yëpp ca Ndakaaru lañ koy footballé loolee nag su amee dina def jéego bu am solo ngir wutali CAN 2023 di amee ca Côte d'Ivoire waaye nag sunu star bi di Sadio Mané moom démb ci guddi la yegsi tey jii nag la ñu koy xaar ca entraînement ya Iliman Ndiaye mi nga xam ne gan la ci équipe nationale moom it wax na ci journal bi nee na nag ba ñu ko woowee ci équipe nationale bu Sénégal bég na lool ba mu déggee turam daal dafa kontaan ba xamul nu muy def dem wax papaam ne ko équipe nationale bu Sénégal woo nañ ma bég naa ci loolu lool. ñu jugee stade di yéenekaay dem groupe Futur Média fekk fa record yéenekaay Sadio Mané la fësal ca xët wu njëkk wa ñëw na nag moom ginnaaw bi mu tardé ñaari entraînement ñetteel ba di tey jii dana ca bokk ngir waajal ñaari match yi nga xam ne Sénégal am na ko ba ca njëkk la 4 la Sénégal mooy jàkkaarloo ak Bénin waaye ñaareel ba 4 la 7 lay am Sénégal moo waroon dem ca Rwanda waaye ca Ndakaaru la ñu koy footballé loolee dina baax ci équipe nationale bu Sénégal kon nag ñëpp ñëw nañu ngir waajal ñaari match yooyee Aliou Cissé képp moo ci des nga xam ne bu jàkkaarloo ak équipe yooyee rek dina xam nu muy doxalee ak ñoom ba am ndam waaye Balla Gaye numéro 2 it mi ngi ci journal bi moom nag li mu xamle moo di bu jàkkaarloo ak Gris Bordeaux mooy xool nu ko neex mu daanee noonee Gris Bordeaux kon nag maa ngi leen di laaj ci commentaire yi Balla Gaye fu mu teg wax joojee dafa wóolu boppam ba ëpp wala dafa man waaji ba ëpp loolu maa ngi leen koy laaj ci commentaire yi lu ci waay xalaat rek mën nga koo def ci commentaire yi ñu jugee Sénégal wutali France fekk fa l'équipe Saint-Étienne mi wàcc bërki démb la fësal ca xët wu njëkk wa dëgg ji tax nag Saint-Étienne wàcc la becc ci xët wu njëkk wa ba ca njëkk moo di kat file ak ci ginnaaw ñeenti weer daal ak lu toftal équipe bi bëri woon na ay coow lool joueurs yi ñu ci bëri jubawuñu woon te équipe bi tamit bëri woon na ay blessé waaye blessé ye garaaw na de waaye li journal bi xamle moo di ñàkk a jubo gi nag moo gënoon garaaw fépp ndax kat joueurs yi bu ñu toogee ci seen ruq kenn ku ne sa téléphone ngay yor doo wax ak sa morom biir terrain bi sax bu ñuy football da ngay sentir ne ñii seen diggante neexul loolee bokk na ci li nga xam ne moo leen nasaxal ba ñu mujj wàcc ca Ligue 2 boobee desuñu ca Ligue 1 ba kon Saint-Étienne déwén Ligue 2 lay football ci club bu mel ni Saint-Étienne nga xam ne Ligue 1 boobee moom ak Paris ñoo ëpp lu ñu ko fa jël kenn ku ne jël na ko fukki yoon waaye déwén daal kenn di ko gis ci Ligue 1 boobee. ñu jugee France wutali Londres Angleterre fekk fa Star Sport Henry Maguire la fësal ca xët wu njëkk wa défenseur la ca Manchester United moom nag ci weeru avril ba ñu génn dañ ko waxoon ne ko sa kër am na bomb loolee supporteru Manchester United yi ñoo ko defoon moom mu woo waa police ba police ñëwee nag xool nañu fépp gis ne kat fii bomb nekk fa waaye loolee nag ci lay wax tey jii li mu xamal waa Manchester seen supporter yi moo di moom nit dong la tey jii mën naa dox suba du dox su fekkee saison bu bon bi mu def moo tax ñu koy tiital loolee nañu ko bàyyi moom li ko gënal moo di bu duggee ci terrain jëmbat fu la doxal waaye moom nit kese la tey mën na dox suba du dox waaye nag ma ngay dig supporter yi ne leen man mii kat déwén incha allah bëgg naa def saison bu baax waaye kat li ngeen def lu ñaaw la ndax man mii ci sama bopp da ngeen ma tiital ba nelawatuma ak sama soxna ak samay doom ñun ñëpp kat dañoo tiitoon ba kenn nelawatut ba yandoor waaye kat loolee moom ëpp na critique nag baax na ndax dina dimbali nit ki waaye bu ëppee moom gënul kon li ngeen di def bàyyi leen ko. attaquant Belgique bi tamit mi ngi ci journal bi Romelu Lukaku moom nag Inter la bëgg a delluwaat fa mu jógee woon ñëw foofee ca Chelsea googee nag ba fa Lukaku ñëwee ak tey jii doxul ba taxoon na sax moom xelam la ca nekkoon moo di delluwaat Inter ba waxoon na ko sax ba Thomas Tuchel mere woon ko ci daawu ko football lu sax jamono jii nag waa Inter dem nañu ca Londres jàkkaarloo ak waa Chelsea ngir kat doomu Belgique bi dellu foofee ca Inter waxtaan ba la ko sababoon moo di waa Inter dañoo bëgg waa Chelsea abal leen ko waaye suñ leen ko abalee nag dañ leen di jox 20 millions d'euros su saison 2023 jeexee ñoom waa Inter su leen gone gi doyee ak su leen doyul ñu fay 65 millions d'euros waa Chelsea ndax Romelu Lukaku la ca xel ma moo di delluwaat Inter te looloo képp la bëgg moo tax waa Inter ña nga cay dox fàttali Lukaku
Lukaku Chelsea mi ngi ko jëndee woon ca Inter 115 millions d'euros contrat wu 5 ans juróomi at la fa signé woon waaye jamono jikat waa Inter la ñu bëgg moo di jëlee ko ca Londres yóbbu ko ca Inter muy doxal muy Romelu Lukaku ñu jugee Londres Angleterre wutali Espagne wàcc Madrid fekk fa Marca yéenekaay Real de Madrid ma ngay deferu waat fan yii di ñëw dinañu siiwal ne jënd nañu doomu Allemagne bi di Antonio Rudiger wala jël nañu ko ndax agent libre la te doomu France bii di Tchouaméni jege na lool ngir ñëw foofee ca Real de Madrid fileeg ay fan rek mën nañu koo siiwal kon nag Real de Madrid ma ngay deferu naam jël na Liga Santander jël Ligue des Champions waaye tekkiwul kat ni Real de Madrid doyal na ma ngay deferu ngir saison bii di ñëw. ancien capitaine Real bi it mi ngi ci journal bi Sergio Ramos nekk ca Paris moom nag dafa jàppoon ne Ligue des Nations Lucho dina ko woo waaye kat loolee amul waaye nee na taxul mu xaddi ma ngay deferu ngir kat bu ñuy dem ca coupe du monde ba ñoom waa Espagne ñu mën koo yóbbu ndax kat Sergio Ramos la ca xel ma moo di delluwaat ca équipe nationale bu Espagne wane boppam dafa blessé woon te wér na jamono jii ma ngay football ca Paris li mu bëgg moo di kat bu ñu yeggee ca coupe du monde ba mu mën a dem jàppale réewam di Espagne. ñu jugee Marca yéenekaay jël AS yéenekaay Asensio la fësal ca xët wu njëkk wa séq ak moom waxtaan bu yaatu waaye nag la Asensio njëkk a xamle moo di Carlo Ancelotti ma koy tàggat lim ko xamal moo di wóolu naa la am naa kóolute ci yow waaye nee na loolu rek nag doyul ndax kat moom dafa war a gën a jëmbat fulla waaye nag moom ëllëgam nee na dina ci wax lu bari dina ci xalaat tamit waaye tamit nee na ren jii renu Real de Madrid la ndax Real de Madrid lu mu dugg dina ci génne waaye ëllëgam moom nee na dina ci xalaat bu baax a baax nee na ab club nag boo ca nekkee saison di waaj a door war ngaa xalaat ba xam yow mii kat di nga am temps de jeu bu doy wala déet nee na muy moom muy beneen jour ak club boo mën di nekk bu saison bi di ubbi yow war ngaa xam di nga am temps de jeu bu doy wala doo ko am. président wu Liga Santander boobee di Tebas nag ma ngay dal waa Paris li mu xamle moo di Paris nag sart yi nga xam ne waa UEFA tegoon nañ ko sart yooyu yëpp kat Paris da koo xëtt te Paris ba léegi amagul benn daan boo xam ne teg nañu ko ci kawam kon nag na UEFA jóg def enquête ci mbir moomee. ñu jugee Madrid wutali Barcelone fekk fa esport Barcelone de li koy jagal ngir mu doon club ba ñëpp xamoon muy am ngoon yu neex mi ngi toll ci 840 millions loolee mooy jagal Barcelone ngir saison bii di ñëw kat ñu mën a suqaliko waat waaye loolee nag du yomb la ñu ca yaakaar nag moo di droit télévision yi maanaam télé yi la ñu cay am ak li ñuy leb ci banque yi ak joueurs yi nga xam ne bëgg nañu leen a jaay suñu ko boolee xëy nañu am loolee nee nañu ñëw nag moom mënaguñoo garanti ne kenn dina ñëw waaye jaay moom lu mu gàtt-gàtt dinañu jaay fukk ak ñaar ci ay joueurs ngir kat mën a libérer espace waaye loolee lépp nag Xavi ak Laporta dinañu toog waxtaan ci waaye Robert Lewandowski moom mi ngi ci journal bi moom nee na li mu jàpp moo di fan yii di ñëw rek waa Bayern de Munich dinañu ubbi buntu waxtaan ak Barcelone mu dem ca Barcelone ndax moom Barça la bëgg a football ñaari doomu Pays-Bas yi ñoom la ñu bëgg moo di des ca Barcelone muy De Jong ak Depay li ñu bëgg moo di des foofee wéyal ak Barcelone. ñu jugee sport jël Mundo Deportivo tabax googee ñu bëgg a tabaxaat Barcelone nag Xavi jamono ji fulla ju mat sëkk la ca jëmbat ndax juróom-ñetti joueur la bëgg ñu indil leen ca club boobee ka ca njëkk nag di Kessié moom daanaka ñëw na ak Christensen ñoom ñaar ñooñee daanaka féete nañu boor keneen ka moo di Jules Koundé nekk défenseur foofee ca Séville la ñu bëgg moo di indi ko ak kii di Azpilicueta moom latéral la foofee ca Chelsea ak mbokkam mii di doomu Espagne comme moom di Marcos Alonso ba ca Kalidou Koulibaly di doomu Sénégal ñooñee ñëpp nag Xavi bëgg na leen ak ñeneen ñu ma limul kon nag Xavi la mu bëgg moo di tabaxaat club boobee. Juan Laporta it mi ngi ci journal bi moom nag ka muy dal moo di Tebas mi nga xam ne mooy président wu Liga Santander bi li mu ko xamal nag moo di bàyyil sama club bii nga seex muy Barcelone foo dem rek di ko ŋawtee loolee laa bëgg mu dakk dimbale wooñu ci dara joxooñu xaalis te foo dem di tudd suñu turu club bii loolee laa bëgg mu dakk. ñu jugee Barcelone wutali Valence fekk fa Super Deporte moom nag ma nga fësal Gattuso ca xët wu njëkk wa kii nag di Gattuso déwén mooy tàggat waa Valence te loolee ña nga cay dox moom mii kat jamono jii ma ngay wutali Singapour ngir jàkkaarloo ak président wu Valence di Peter Lim la ñu bëgg moo di waxtaankat jubo ci saasi nga xam ne kii di Jorge Bordalas kat dañu koy dàq ndax saison bu bon moom mii nag di Peter Lim foofee ca Singapour la dëkk moo tax Gattuso jamono jii ma ngay wutali foofee ngir ñu xool nu ñuy xaatimee contrat ba nu mu gën a gaawee rek mu door liggéey ba. ñu jugee Espagne wutali Italie wàcc Rome fekk fa Corriere dello Sport AC Milan de léegi tey mu am gan yu wees tàq li ko waral moo di waa Amérique kat daanaka jënd nañ ko muy waa Red Bird la ñu fay nag mi ngi toll ci 1,3 milliard loolee daanaka officiel na ñoom nag bu ñu ko jëndee dañ ko bëgg a tabaxaat waaye bu leen am dara lu ngeen ciy tiit loolee dinañ leen ko toppal te dinañu ci ñëw léegi ci lu yaatu incha allah waaye journal bi tamit ñëw na ci final
finalissime bi war a am tey jii di dox ci diggante Argentine bu Lionel Messi ak Italie bu Chiellini match boobee nag bu 18h45 jotee lay door li tax nag ñu taxawal match boobee moo di ki jël Copa Amérique muy Argentine ak ki jël Euro di Italie ñoom ñaar la ñuy boole benn final ma ngay amee ca Wembley tey jii incha allah. ñu jugee Corriere dello Sport dem Milan fekk fa la Gazzetta dello Sport. AC Milan nag léegi tey mu am njiit yu yees te loolooy daanaka officiel na waaye journal bi tamit ñëw na ci seen mercato ndax gone gii di Zaniolo nekk ca AS Roma ñoom dañu koo bëgg waaye AS Roma kat xaalis la ca bëgg waaye AC Milan nee na mën na caa def 25 millions d'euros ak Sayel Makersi mi nga xam ne ca AC Milan la nekk gone gu mën a football loolee la waa AC Milan noppi ngir jox ko waa AS Rome ngir jot ci gone gii di Zaniolo waaye kat Romelu Lukaku moom dellu seem ca Inter moom kat boo moytuwul dina mën a nekk li ko waral moo di avocat wu Lukaku jubóo na ak waa Inter fi mu desee kay mooy ci ñaari club yi Chelsea ak Inter te waxtaan ba ma ngay wëy Angel Di Maria nag waa Juve la ñu bëgg moo di mu dem foofee signé benn at wala ñaari at te waxtaan ba sori na lool daanaka jubóo nañu gaa ñi yëf yi foofu la buuree ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ba ci kanam ak beneen vidéo incha allah